bismillah kon mbokk yi ñu fàttali na rek ñi ngi dellu siwaat ak yéen ci suñu jataayu tafsirul quran comme ni ñu ko baaxoo defee jamono bu nekk rek ci waxtu wi insha allahu taala xam ngeen ne ba tey rek ñu ngi ci suratul an'am toll ci suñu numéro 16 muy fukkeel bi ak juróom benn ci leçon yi waaye ñu toll ci suñu numéro 89 toll fi nga xam ne fi la limi woon yonente yi ak ni mu leen tànne moom sunu boroom def ci ñoom leeram ak xam-xamam di leen yabal ngir ñuy gindi doomu aadama yi sunu boroom di wane ne moom ci boppam moo leen njëkk gindi ngir ñu gindee moo tax mu tàmbalee ci ulaika allazina hadallah ulaika alladina hadallah mooy ulaika ñooñu muy mursalin yooyu mu ko tuddal ak ña nga xam ne ñoom la toftal ci seen ginnaaw ci lenn ci seeni baay ak seeni mbokk ak seeni sët wala ñooñu daal allazina mooy ñi nga xam ne hadallahu moom yàlla gindi na leen daa di wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko fa bi hudahum muqtadih fa bi hudahum ci seen jub googu mu leen jubal moom yàlla da digal yonent bi ne ko nang ci roy waaw fa bi hudahum muqtadih mooy na nga roy ci seen jub googu na nga roy ci seen jub googu comme ni mu ko digale woon mu roy ci sun maam Ibrahim te ñim tudd fii ñu bari Ibrahima mooy seen maam te ne woon na ko wattabi' millata Ibrahima hanifan ndax wa ma kaana min al musrikin waaw na nga topp ci yoonu sa maam Ibrahim la doon sa royteef moo tax mu ne ko fa bi hudaahu muqtadih na nga roy ci seen njub gi foofu ni mu jiitale njub gi mooy wane ne daf ko wane ko ci njub gi rek lañ la royloo kon amul sañ-sañ ci topp kenn ku nekkul ci ak njub waaye loolu tam mooy wàcc ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoom ñëpp itam yonent bi loolu la leen digal nañ nekk ci li mu nekkoon ak li mu ne ak li ay saxaabaam nekkoon te xam ne ko ci nekk doo réer mukk ne ko it xul nee leen man de laa asalukum duma leen laaj xaleyi ci liggéey bi muy liggéeyal yàlla ci ñoom di leen woo ci yàlla ne du leen ci laaj ajran ak pay yàlla moo ne ko nee leen laajuma leen ak pay ci woo gi ma leen di woo ci dëgg ak njub xul nee leen laa asalukum alayhi ajran du ma leen laaj mukk alayhi ci liggéey bii muy defal sun borom jëme ci yéen ajran ak pay waaw daane in huwa illa dikra lil alamin nee na leer gii ma jëme ci yéen mooy alquran di dëgg di njub te ma wax ne duma leen ci laaj genn pay ngir jox leen ko du lenn lu dul ak fàttali gu bàyyi ko ci sunu borom subhanahu wa taala in huwa déet moom illa dikra ndare muy ak fàttali lil alamin gu jëm ci mbindeefi ngir waxi sunu borom yi ñu di ko settantal di ko xam di ko jëfee wax na ko ne ko kitaabun ansalnaahu ilayka mubaarakun waaye nag li yadabbaru ayaati yi wali tadakkara ulul albaab ne ko lii day téere la di alquran boo xam ne ñun yàlla ñoo ko wàccee ci yow muy lu ñu barkeel waaye nag ngir ñu settantal ayaat yi la ci sunu borom wax ñu jéem di ko jëfe loolu nag ña am xel moom danañ am tawféex yi mën koo def sunu borom subhaanahu wa taala jàll wax ne wa ma qadarullaha xaqa qadrihi id qaalu ma ansala allahu ala basharin min cheyin taqul nee leen man ana kan kon anzala moo wàccee alkitaaba téere ba allazi ba nga xam ne jaa a dikki woon na bii ci moom Muusa nuuran di ak leer wa hudan tey ak njub li naas ñel ñi léegi nag tajcaluunahu xaraatisa tubduunaha wa tuxfuuna kasiran wa ullimtum maa lam taclamu antum wala aabaa'ukum qul allah summa darhum fi xawdihim yalcabuun wax na dëgg mu ne ñoom day wa maa qaddarullah xaqa qadrihi teguñ yàlla ci wàcc waayam
joxuñ yàlla dëgg-dëgg darajaam wa maa qaddarullaha xaqa qadrihi li yàlla yàllu dëgg daal ci wéetal ko ak gëm ko ak topp ko defuñ ko. ab jaam sax mu jox yàlla la mu yàlloo jafe na ci moom waaye dañ koo jéemloo waaye yàlla màgg na màggaay boo xam ne foo ko teg rek romb na foofu waaye rek am na ñu yéesal nag am na ñoo xam ne ñoom dañoo yéesal mu ne ñoom day teguñ yàlla ci wàccuwaayam ca bañ waxee lii id qaaloo ca bañ waxee ne maa anzala allahu wàccewul moom yàlla ala basharin ci mbindeef min shay'in ci dara ban eggee ci di wax naan yàlla nag wàccewul ci menn mbindeef dara amul lenn lu yàlla wàcce ci menn mbindeef booba nag lañ wax ëpp na ñoom day teguñ yàlla ci palaasam wàccewuñ ko ci wàccuwaay bi war. aaya bi nag am na ñu koy wàcce ci yahud yi jàpp ne sababu nasul bi yahud yi tax muy wax ba tax mu daan leen su fekkee yàlla wàccewul dara ci menn mbindeef kan moo wàcc woon téere ba ca Muusa muy ak leer di njub te ngeen xam ko bu baax. moo tax mu ne leen qul wax leen ne leen man ana kan anzala moo wàccee alkitaaba téere ba allasi ba nga xam ne jaa dikkee woon na bihi ci moom Muusa kon laaj leen bu fekkee yàlla wàccewul dara téere bi bu wàccoon ci Muusa muy law alliwa yooyu ko suñu borom joxoon tañ bindal ko ci loola kon fu mu jóge loole yàlla joxoon Muusa muy ak leer dig dëgg dig njub nuuran wa hudan lin naasi kon nañ wax loolu moom fan la bàyyi ko ñoom xam nañ ko bu baax. téere boobu wax leen fan la bàyyi ko kon comme nii ngeen yàlla wàccewul dara téere bi wàccoon ci Muusa te ngeen xam ko bu baax fu mu jóge yéen di taj'aluunahu qaraatiisa tubduunahaa wa tuxfuuna kasiiran téere bi sax mu jigi yéen taj'aluunahu da ngeen ko def qaraatiisan muy ay kayit ay paas ay jukki nga xam ne léegi daal tubduunahaa danañ ko feeñal ca la leen ca soob rek daa dajaa teg ne wa tuxfuuna te ñuy nëbb wa tuxfuuna te ngeen di nëbb kasiiran lu bari ñi muy waxal day mel ne ñoo xam ne dangaa jàkkaarloo ñoom di wax ak ñoom day mel ne ku wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko waxal yahudi ne leen bu fekkee yàlla moom wàccewul dara kon ñoom téere tawraat boobu mu wàcce woon ci Muusa ne leen yéen kon fu mu bàyyi ko téere boobu nga xam ne taj'aluunahu yéen ngi ni def ngeen ko qaraatiisan muy ay jukki ay paas tubduunahaa yooyu da ngeen ko feeñal waaye wa tuxfuuna yéen a ngi nëbb kasiiran lu bari dafa bëgg wax rek ne tawraat na ko sun borom wàcce woon ci Muusa ginnaaw ba dañ caa soppi lu bari waaw dañ ko mujj léegi kenn ku ne ak lam ca yor comme neex léegi la ci intéressé rek ngay wane ne tawraat lii la wax waaye lépp loo xam ne intéressé wu leen te tawraat wax ko dañ koy nëbb waaw kenn ku ne daal la ñëwoon ci Muusa daal ca alliwa yañ ko joxoon ku ci ne sotti nga ca la intéressé lépp denc waaw loo ca bëgg a layale sa bopp rek génne ko ne tawraat kat lii la wax la nga xam ne intéressé wu la nag nga nëbb ko waaw moo tax ma ne tubduunahaa waaye wa tuxfuuna kasiiran am na lu ngeen ciy wane waaye la ci ëpp da ngeen koo nëbb. wa ullimtum te xamal leef nañu leen ca maa loo xam ne lam ta'lamu xamu leen ko woon antum yéen wa abaakum du ci ak seeni baay buñ nanguut a tontu xul nee leen kooku allahu mooy yàlla mooy ki nga xam ne moo jëloon tawraat jox Muusa xamal leen ci lu bari lu ngeen xamutoon waaye suma ginnaaw ba it zarhum bàyyi leen rek yal'abuuna ñuy fo fii xawdihim ci seeni xuus ci seeni caaxaan bàyyi leen rek ñu xuus ci caaxaan rek nekk ci mpo danañ dajeeg seen boroom. léegi nii ma ko leerale nag mu mel ne dafa wàccoon sababu nuzuul bi dafa wàcc ci yahudi mu mel ne ñoom la ci yonent bi di waxal ci ndigalul suñu boroom. am na ñu jàpp it ne wàccutoon sax ci yahudi rek waaye dafa wàcc ci kufaaru màkk yi ñu nekkoon màkk ndax aaya bi màkk la wàccoon moo tax ñu jàpp ne maanaam yéefari màkk yi sax la doon waxal di leen wax ne bu fekkee da ngeen wax ne yàlla wàccewul dara tawraat moom xam ngeen ko ndax dëgg la itam kufaaru màkk yi ñoom dañoo xawoon a respecté yahudi lool xawoon leen a weg daal xamoon nañ itam ne yahudi am nañu yonent am nañ téere moo mel ne ku leen di wax ne kon bu ngeen bëggee wax ne yàlla wàccewul benn téere xam ngeen ne loolu amut
ndax ñoom xamoon nañ ne yahudi am nañu téere te it yahudi sax seen téere wala dañ leen ko daan xuppe léeg-léeg di ci wax ay texte di leen ko xuppeeg yone rek ba daan wax sax naan ab yonente dana dikkaat ak yëpp waaye boobu jàpp woon na yonente boobu bu ñëwee tam ci arab yi lay génn sun borom jàll rek wax ne wa hada kitaabun anzalnaahu mubarakun musaddiqu allazi bayna yadayhi wa litunzira umal qura wa man xawlaha wallazina laa yuminuuna bil axira yuminuuna bihi wa hum ala salaatihim yuxaafiduun suñ borom ne wa hada lii kitaabun ab téere la boo xam ne anzalnaahu wàccee nañ ko ñun yàlla mubaarakun muy lu ñu barkeel muy alquran ji mu wàccee ci yonente bi mu ne na ngeen xam ne ci suñ borom la bàyyi ko te téere bu barkeel la wax na dëgg alquran barkeel na lool barkeelu alquran moo tax nga mën a jël benn paas rek ci alquran la ca suñ borom wax nga mën koo saraa ba taalif ci ay téere wala sax benn aaya rek nga mën caa taalif ay téere yu dul jeex la Seydina Ali waxoon ne faatixatul kitaab rek mën na cee taalif loo xam ne gileem du ko àttan kon barkeelug alxuraan moo tax barkeelug alxuraan tax na ba tax maddatu kulli ilmin maanaam matière bépp xam-xam ma des na koo tibbe ci alxuraan xam-xam bu yàlla feeñal fii ci kaw suuf rek alxuraan junj na ko joxe na ci ay signes yoo xam ne ku amul dégg mën na caa topp ba buntu xam-xam boobu ubbi ko ci moom barkeelug alxuraan ba tey moo tax nit ki di ko jàng muy produire leer goo xam ne mooy leeral xelam di setal xolam di dundal ruuxam di ko jegeel sunu borom subhanahu wa taala barke alquran mooy tax nit boppam di metti mu mën a am lu bind ci alquran naan ko sunu borom saafara ko wala biiram di metti mu am lu bind ci alquran jëfandikoo ko sunu borom saafara ko wala mu yëg ci ay yaramam ay mbir bind alquran sangoo ko sunu borom saafara ko loolu lépp ci barkeelu alquran la dafa dikkit musaddiqu alladi bayna yadayhi alquran dafa dikk di dëggal téere ya ko fi jiitu woon musaddiqul muy aji dëggal alladi la nga xam ne bayna yadayhi waaw bayna yadayhi mooy li ne ci kanam li mu fi fekkoon ci ay téere yëpp alquran dafa dikk di leen confirmer di wane ne ci sun borom la bàyyi ko ndax téere yëpp benn téere la kenn ko wàccee muy yàlla yónni ko ci ay yonent yu bokkul waaye lenn rek la muy gëm yàlla ak wéetal ko te téere yi weddantewuñ benn yoon téere bu ci nekk da ngay dëggal sa moroom rek waaye li tax mu wàccee ko ci yonent bi itam wali tunzira mu ne ko ak ngir nga xupp nga waar umal qura muy ndey dëkk yi muy waa màkk su ne umal qura rek ahlu umal qura la ci jiblu mooy ñi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi ngir nga waar ci waa màkk woo leen ci gëm yàlla ak wéetal yàlla yonent bi daj ci lu ne fukki at ak ñett yoo xam ne ci samp tawhid la nekk ne ko nag wa man xawlaha ak li wër màkk nga xupp ci waar ci waa màkk ak li ko wër aaya ji suñ borom ne ummul qura wa man xawlaha sax tax na am ñoo xam ne dañuy doon wax ginnaaw bi naan diine ji bi mu dee ba génn màkk romb ko loolu du woon mission yonent bi moom li nga ko waxoon rek mooy màkk ak li ko wër léegi nag daa dem mbir mi far am doole mel egg fu mu foogutoon mu far jàllale mbir mi fu ne mu bëgg ko faa yóbbu waaye mënoon naa tey diineem ji waaw du diine ji diine arab yi la waaye du diine yahudi bëgg ci génne yahudi ak nasaraan yi daa de diine Muhammad ji diine arab yi la dégg nañ ko mu naan ummal xuraa wa man xawlaha kon loolu moom la concerné woon akub dëkkam léegi nappaate gi nappaate am doole xaw a yàqale rek tax nag mu bëgg a yóbbu mbir yi fu ne nag mu bëgg ko faa eggale déedéet nag daa war na tey diine ji ci dëkkam nag xam ne diine ji moom diine arab yi la waaye du seen diine ñoom waaw moo tax léeg-léeg ñoom dañuy dégg alxuraan wax dara nag loola ñu daal ciy bëgg a sukkandiku bëgg ci am luñ dëggale seen bopp waaye déedéet lii booba yonent bi lay door a jóg rek suñ borom ne ko nga tàmbalee ci sa bay ci sa wewu tànk wali tunzira ummal qura wa man xawlaha bay ci sa wewu tànk rek ne ko wallazina ñi nga xam ne yuminuuna danañ gëm bil axirati ci àllaaxira ñooñu yuminuuna danañu gëm bii ci alxuraan
te ko mboolem ñi nga xam ne gëm nañu dekki ak fay jëf ñoom gëm nañu téere bi ñu wàccee ci yow waaw kullu man amana billahi wal yawmil axir amana bi hada al kitab al mubarak allazi anzalnahu ilayka ya muhammad waxu mu ne alquran mooy alquran daane waxum ñoom nag ñooñu gëm yàlla it te gëm ëllëg yu xaafisuuna ala salaatihim yu xaafisoon dañuy wattonteeg dañuy sàmmonteeg ala salaatihim ci seeni julli mooy ñooñu dañuy fonk waxtuy jaamu yàlla it te di ko def waaw dañ koy fonk di ko def ci waxtoom te di ko jox cër di ko respecté wahum ala salaatihim yu xaafisoon danaay leeral ne loolu yàlla wax na ko ci ñetti anam ala salaatihim yu xaafisoon bii mu wax am na boo xam ne daa imuun la ci teg am boo xam ne xaashi'un la ci teg bu ci nekk dafa am lum fu mu lay orienté yu xaafisoon mooy ki nga xam ne buy julli dana sàmmanteeg julli gi bàyyi xel ñaata raaka la ba du ci ëppal du ci yéesal rek te respecté norme yi julli gi laaj yépp ba mat yu xaafisoon daa imoon nag mooy ka nga xam ne nii lay def ba noppi boole ci nag saxal ko mooy ñam ne dañuy sax ci seenu julli maanaam nit ki mën nay julli waaye def ko tey bu ëllëgee mu bàyyi nga xam ne ci amuk jotam rek la ko teg waaye daa imoon nag mooy ñi nga xam ne moom danañ ko defee nii sàmmante ci ni ñuy jullee waaye dañ caa boole nekk daa imoon sax ca fu waxtu julli jotee dañuy julli duñu sàggane waxtu xaashi'un nag mooy ba ñu defee nii ci respecté julli ni ci niñ koy defee boole ci daa imoon sax ci dañ caa boole xaashi'un mooy dañuy julli dëgg-dëgg ñoom bu ñuy julli danañ jox julli xàqam ci teewlu màggu yàlla xam ne julli audience privée la mooy giseeg sa borom la subhanahu wa taala waaw te fii ci àdduna ku njiital réew doon gis donc da nga koy waajal waaw ku am audience ngir di président de la war a dalal képp da nga ko waajal jox ko cër lool jotaay ba soo demee boo la jotaay ba yàggit bala sañoon mu gën a yàgg waaw bala sañoon nga yàgg fa lool boo génnee naan maag président am nañ une heure de temps ci biir di waxtaan nga xam ne loolu daraja nga koy def ku toll ne yàlla nag sëñ bi bis bi mu may la ci audience juróomi yoon allahu akbar yoo xam ne amul benn yoon booy laab waxtu wi jot fi ne waxtu wi lu ci am solo la waxtu lu julli xam nga mi ngi mel ne audience buñ la ko doon may donc dañ lay jox bis jox la heure fekk président moom buñ la joxee bis jox la heure xamal na ñoom yi respecté nañ ko da nga dikk fekk da nga fekk mu di la xaar dana fekk bis booba xam ne moom président tey jii diw mii la war a dalal xamit heure bi mu la war a dalal di la bàyyi xel ndax ñoom seen lépp ci waxtu lay dox mbirum yàlla it noonu laa la ko mën a misaale bu ne julli jot na bañ nodd xamal ne buntu asamaan ubbiku na ci yow boo kàbbaree dara doxul sa diggante ak sa borom te foofa la fa war a yow itam mooy bàkk sunu borom ak kañ ko ci sàbbaal yi ngay def ci biir julli gi ak alxuraan ji ngay jàng ak gën a def tawaadu gën a woyof la ci kanamam ci say rokon ak say sujjóot ak sa taxaw yooyu yëpp feeñal ak njaab la moo tax mu tagg ñi nga xam ne gëm nañu yàlla gëm àllaaxira di jaamu yàlla te di ko sellal wallazina yuminuuna bil axirati yuminuuna bihi wa hum ala salaatihim yuxaafidun suñ borom ba tey mu jàll wax ne wa man adlamu mimman iftara ala allahi kasiban aw qaala uxiya ilayya walam yuuxa ilayhi shay'un wa man ana kan adlamu moo gën a mën a tooñ mi man ci ki nga xam ne iftara duur na alallahi ci yàlla kasiban aw fen ana kan moo gën a mën a tooñ ki nga xam ne dafay fen jëme ci sunu boroom aw qaala wala mu jekk di wax naan uxiya ilayya wax yoof na ilayya jëme ci man naan dañ maa wax yu ni ñuy wax yoo Muhammad te fekk walam yuuxa wax yoofut ilayhi jëme ci moom shay'un dara man a fenal yàlla ba jekki egg ci naan nag dañ may wax yu niñ wax yow Muhammad ne lañ ma wax yu ab yonente laa ne moom Musaylimatu ibnul Kazzaab kenn la ci ñooñu xëy ne ab yonente la moom it dañ koy wax yu ni nga xam ne lañuy wax yoo yonente bi uxiya wax yoof na ilayhi jëme ci man daan ne waaye suñ boroom wax ne walam yuuxa ilayhi walam yuuxa te wax yoofut ilayhi jëme ci moom sayun dara yàlla ne kenn wax yu ko nga xam ne waxut ne moom yàlla wax yu ko waaye dana kenn wax yu ko sax ci boppam kenn wax yu ko
nga xam ne maanaam cim xelam dong lay xalaat di wax te li muy wax daanaka kenn mënu koo dégg ay nitama ko njëkkëree day xool aay yum dégg alxuraan di ko wax lu bari wala aw saar rek mu jiim caa taqale di tàndale alam tara moom da koo yab dikk na ci ñaari yoon benn bi mi ngi naan alfiilu wa ma adraka mal fiilu lahu lusumun tawilun inna dalika min xalqi rabbina aljalilu waxaat ne alfiilu wa ma adraka mal fiilu lahu sanabun wa biilun wa xurtumun tawilun dégg alxuraan tudd aw ñay rek mu tàmbali naan xamoo luy ñay wa ab kenn la am ak ñooxu gu gudd loolu mooy lan dégg suñu borom tudd mbott rek ci alxuraan mu tàmbali naan yaa dif daxo ibnu yaa dif daxo ibnu tu dif dax naqi ma tanaqiina alaaki fi lmaayi wa asfalaki fi tiini la shaaribat tamnaini wala lma tukaddiriini xoolal loolu dégg suñu borom wax wa shamsi rek wa duhaaha mu daal di jël naan wa shamsi wa duhaaha fi dawiha wa munjalaha wa leyli isaa aaddaha yatlubuha li yaxshaaha fa adrakaha xata ataaha di wax yoo xam ne wax yi amul sax maanaa mu tegaloo waaw léeg-léeg suñu borom ne inna allaha xalaqa samawaati yooyu yàlla bind na tam maa di jékki-jékki rek jël moom it naan inna allaha xalaqa nisaa afwaajan wa jaala rijaala lahunna aswaajan xoolal loolu ba ci inna aataynaaka al kawsar jéem na ko naan inna aataynaaka al jamaahir fasalli li rabbika wa haajir inna mubghadaka rajulun kaafir naan jox inna aataynaaka al kawsar la alxuraan wax fi suñu borom di wax yonent bi jox nañ la kawsar muy mbalkam moo xam ne mbalka la moo wax ne ko ca naan dootoo marati suñu borom dikk ko mu naan ko inna aataynaaka al jamaahir moom naan jox nañ la al jamaahir mbooloo mi kon nag léegi fasalli li rabbika wa haajir na nga julli sa borom te nga béral ko naan ko wala inna mubghadaka rajulun kaafir ko la bañ mooy yéefar yooyu daa am sax ay maanaa daa am loolu day wax ju tege fenn ba ci alam tara kayfa sax jël na njël benn gi bi ne alam tara kayfa fa'ala rabbuka moom mu teg ca bil hubla axraja minha nasamatan tas'a yooyu mooy lan benn waaye la daal bu soof bu fi nekkoon rek di xool teg si alxuraan yi lu mu dégg ñu wax ko rek mu daal ciy dugalum xelam tàndale bëgg a deene léegi loola suñ borom moo tax li mu wax rek la war a wax ana kan moo gën a mën a tooñ ku jekk di duural yàlla lu mu waxut naan wax yu nañ ma te fekk kenn wax yu la moo tax Musaylamatul Kazzab ñu koy wax Musaylamatul al Kazzab fenkat bi di fen bay fenal suñu borom jàll di wax keneen nit koo xam ne moom it doy na waar waaw kookit ko doy waar la moom la ñuy wax Abdullah ibnu Zaad ibnu Abi Sarh moom it daf doon critiquer ci alxuraan ndax dafa tuuboon dugg ci lislaam bokkoon ci ñi bindal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam am benn mbir mu amoon nag mu tax mu jaare ci jàpp na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam li ñëw ci xalaatam rek la koy xalaat di ko wax waaye du lu jóge ci yàlla waaw daal di tàmbali na Yonent bi daal bu fekkee wax yu nañ ko nañ xam ne wax yu nañ ma mantam te loolu mooy wax gi alxuraan wax wa laqad xalaqna al insana min sulalatin min tiinin suma jaalnaahu nutfatan fi qararin makin suma xalaqna nutfata alaqatan fa xalaqna al alaqata mudqa fa xalaqna al mudqata isaaman fa kasawna al xisaama laxman suma ansha'naahu xalqan axar aaya boobu nga xam ne sunu man da ciy melal ni bindi doomu aadama étape par étape la tàmbale ci toquk mandi yu ak fi mu jaara ba nekk lumbu deret ba nekk maanaam aw suux ba yàlla roof ci ay yax wadde ko ndawal ba mat ba nekk jëmm mu daal di judd bi yonent bi egsee ba wax ba egsi foofu ba ne suma ansha'naahu xalqan axara moom mu daal ci teg ne fa tabarakallahu ahsanul xaaliqin bi mu ne fa tabarakallahu ahsanul xaaliqin yonent bi ne ko bindal loolu ci la bokk noonu nga ko waxee ni la wàcc rek mu daal di ñaaw njort nag daane daane sa waaye ma baal mbir yi ci xel la ko teg lii man ma wax rek mu ne ma bindal ci la bokk te fekk dafa amul tawfeex rek booba leer gi jege gi mu ko jege nga xam ne mi ngi ci wetam rek looloo tax lu mbir mi mu xaw a feeñ ci xelam ak xolam ba xolam mën a tukkoo téye làmmiñam tudd baat yooyu
léegi nag yonent bi ne ko loolu nga wax ci la bokk bindal fa tabaarakallahu ahsanul xaaliqiin mu far ci jaare loolu moom kon ndekete mbiri sawaay day xalaat di wax rek man ma wax rek mu ne ma ci la bokk kon de leen doo nga mën a am kon dañ maa wax yi niñ ko wax yow wala nga xam ne kon maanaam li muy wax du dëgg bu mu waxul dëgg rek li muy wax du dëgg ndax man maa wax mu ne ma loolu ci la bokk nga xam ne loolu ak ñàkk taw feex la daanaka ca la jaare ba mortat génnaan na diine ji lu yàgg ba jamonoy fatu màkk ci la door a dugg si waat xam naa dañoo toll fi ñu yëkkati